dañoo xam ne lii bu continuer fii ak 4 ans wala fii ak 5 ans équipe africaine yii bu ñu demee coupe du monde dina nekk beneen problème mais ni ñu koy casser mooy lan essayé nañ lu ne indi nañ affaire bi juin jékki-jékki ni juin arrangé wu leen yóbbuwaat ko décembre ainsi de suite te li lay war ne muy CAF muy FIFA nekk luñ fi football africain lan moo tax coupe du monde bi muy am Qatar coupe du monde ko ne xam na ni juin la daan am mai juin fekk championnat yi jeex mais Qatar bi mu waree organiser dañoo dagg championnat yëpp football coupe du monde bi décembre parce que nee nañ décembre climat bi ci lay gën a propice Qatar du climat bi de parce que Qatar la pays pétrolier la il pèse sur la balance bu ngeen seetloo championnat européen yi léegi équipe bi fu ëpp doole ay Qatar yi ñoo ko moom. moo tax ñu am ci lu toog sur la table ni jour nit ñun décembre lañu organiser ñu nangul leen ko léegi MOTSEPE fan nga teg di nangu ñu jël coupe d'Afrique di ko def par 4 ans. mais ñu naan ay Ligue des Nations mais attends pourquoi copier le modèle européen pour lan mais Europe seen championnat yi macha allah mi ngi dox bu leen neexee sa def euro par 10 ans du leen wàññi dara mais ñun ñu ngi yor ay dëkk yoo xam ne sax daanaka seen championnat yi doxul ñun suñu championnat Sénégal bi dañuy soxnaan championnat professionnel mais xam nañ li ci xew mais bul ko nangu pour lan nga di ko nangu Issa Hayatou nekk na fi ay at ñu di ko proposé loolu mu bañ. parce que club européen yi da nga ci gis club boo xam ne coupe d'Afrique bi arrangé ko parce que dina ñàkk benn jour pendant 1 mois exemple Paris Saint-Germain Ibrahima Mbaye absence am wala Hakimi li mu absenté 1 mois daf leen di porter préjudice et alors et après même bu dee c'est des clubs et tout mais attends d'accord na waxtaan leen ngeen xool ngeen gérer seen calendrier et tout mais attends coupe d'Afrique tous les 4 ans c'est préjudiciable bi ci des mooy y a des pays africains yoo xam ni. organiser coupe d'Afrique mooy tax ñu suqali seen côté infrastructure sportive Mali bi mu organiser coupe d'Afrique ci la profité tabax ay stade parce que day doon investissement boo xam ne même bu dee da nga koo leb bu coupe d'Afrique bi ñëwee bu doxee normalement da nga am retour sur investissement mën a éponger say dettes deseg say infrastructure mu suqali sa championnat. loolu tamit dañ ci xalaat dañ ko jël exemple ñun Sénégal bi ñu dëkk bu doon Sénégal tey jii nii day waaj a organiser coupe d'Afrique mais au moins dina tabax 4 wala 5 stades. ay site mu amaale ay lieux d'hébergement hôtel wala yu mel noonu dans différentes villes 5 stades même boo ko lebee coupe d'Afrique bu ñëwee ak engouement bi ñu koy organiser di nga jotaat sa retour sur investissement boo paree deseg sa 5 wala sa 6 stades loolu day soqali sa championnat wu réew tamit nañ ci bàyyi xel léegi boo ko defee tous les 4 ans. Kenya barki dem nga gis ñu génne seen maquette stade ba démarrer travaux yi léegi mu pare est-ce que bu dul woon nag li Kenya bokk ci ñuy organiser coupe d'Afrique bii di ñëw dina am possibilité boobu nañ ko xalaat ñun ñu nekk fii au Maroc da ngay gis ay villes yoo xam ne da lay leen dëgg la ay villes yu daan yëngatu la mais coupe d'Afrique bi am na lu mu fi indi ci benn stade bu ñu fi def site hôtelier yi supporters yi ñoo dal fi imagine stade boo xam ne day abrité 4 équipes yu fi nekk yoo xam ne fa la ñuy footballé seeni supporters ñoo dal ci hôtel yi di jënd gauche à droite ci restaurant yi ainsi de suite mais économie boobu kenn daa xam nu mu toll mais yëpp nga bëgg a xëy di ko kase parce que kenn comprendrewul ñu dem ba Claude Leroy koo xam ne il n'est même pas africain toog di défendre Afrique ci coupe d'Afrique bi ñu bëgg a def tous les 4 ans MOTSEPE un africain di ko nangu au nom de quoi loolu tamit duñ ko xool. quitte à ce que fédération yi nga xam ne loolu nanguwuñ ci ànd mais nañ liggéeyu xool tribunal arbitral du sport loolu nañ ci mën a def ba xam est-ce que lii qu'est-ce qu'il y a derrière parce que man le gars là man duma ko weddil dara